waaw motax am na bàyyi ñaan gu mu doon wax buy firaqa mu ne allahumma bika tadayantu faqdili allahumma yow borom turi sel yeeg mel yu rafet yi bika ci yow kat tadayantu laa lebale laa lebe ñu lebal ma faqdi yal na nga fay lii ngir man mu ne ñaan gu gàtt la waaye ku amee bor yu la jaaxal boo koy faral di répété yàlla dina dimbali nga fay bor ba allahumma bika tadayantu faqdili